non affaire Ousmane Sonko man dama ci expliquer benn affaire boo xam il faut gars yi comprendre ko président Ousmane Sonko seeti nañ ko récemment nitu dëgg dem na seeti ko quoi mu nekk nit koo xam ne dañ ko respecté naw ko parce que man des fois damay toog ma ni mais il est brave parce que Ousmane Sonko wax dëgg yàlla nañu waxante dëgg Ousmane Sonko li muy dund Sénégal mais metti na quoi te lan moo tax mu koy dund Sénégal kese moo tax mu koy dund loolu kese moo tax mu koy dund te képp koo xamante ni yow da ngay xeex injustice war nga jug taxawu Ousmane Sonko wareef la te jot na quoi toogaay bi doy na seetaan bi doy na parce que nag trop c'est trop li war a naan bët bu rusul day toj parce que li ñi ñoom pouvoir bi li ñu comprendre mooy c'est une révolution en réalité c'est pas de la politique c'est pas de la politique c'est une révolution bu ñu demee ba jaaykatu gerte bi taf ci potu gerte bi photo Ousmane Sonko nga xam ne lii c'est une révolution politique bi dem ba yegg ci niveau boo xamante ni kii wax ci politique jàngul mënul lire mënul bind turam nga war a xam ni lii c'est une révolution il faut nga nit da ngay réfléchir quoi ñoom nag seen problème Macky Sall moom moo nekk ci xeetu politique bi muy politique noonu moom mooy ci last président bi moom mooy ci last homme politique bi moom foofu lañ toll tournure la Sénégal toll tournure boo xamante ni Macky Sall mënu ci dara affaire day changer par force du Ousmane Sonko jóge woon fii dama ànd ak Macky Sall sax nii lay demee Sénégal day changer rawatina nag mu nekk nit koo xamante ni actuellement yàlla def na il a compris ba pare ci mu matee liñ ko toppee nag wax dëgg yàlla peut-être am na yu point yoo xam man xëy na ànduma seeg moom mais li ëpp ci li muy doxal ñun ànd nañ si s'il s'agit de idéologie Pastef ak Pastef bi mu àndal idée bi muy demee ñun loolu gëm nañ ko te dañ ciy adhéré à 100%. léegi nag meeting bi dafa nekk rek luy won état bi ne ko voilà c'est le peuple qui est là affaire bi c'est le peuple qui est là comme gatsa rek parce que foofu lañ toll. léegi nag man damay wax Macky Sall président Macky Sall wax ko ni ko léegi kilifa diina yëpp il paraît que am nañ ñu wax ak moom kilifa diina yi wax nañu ak moom faalewu leen te man si vous vous rappelez bien mars fii laa taxaw ma ni waruñu bàyyi benn doomu Sénégal dee ba pare ñu naan nañ ko bàyyi am yeggale mandat suñu kaw la koy yeggale suñu kaso yi ñuy dund nii yëpp mars moo tax Macky Sall dafa nekk di fayu Macky Sall ñeele buy xeex ay melentaan ku xamul Macky Sall dalay bëgg sax da nga koy xam léegi nag moo tax may wax Sénégal jeunesse sénégalaise bi nee na Ousmane Sonko waruñoo gën a gore parce que liñ koy jiiñ ay viol ak ay diffamation ak ay nu mu tudd ay naan lu ne jiiñ nañ ko Ousmane Sonko lu nekk ñu ngi koy lamb incha allah di nga xool ci procès Mame Mbaye Niang bi li mu am ak Mame Mbaye Niang le 2 ci loolu la ñu bëgg a langaam parce qu'ils n'ont rien absolument rien du tout ci Ousmane Sonko amuñu dara ci Ousmane Sonko dara amuñu ko ci Ousmane Sonko moo tax ba léegi ñi ngi làmb fu ñu mën a jàppee Ousmane Sonko parce que pour éliminer adversaire boo xam ni adversaire politique boo xam dafa taxaw ne moom dafa engagé wu pour Sénégal ñu sacrifier jabootam yëpp chaque jour man damay defaat l'autre jour maa ngi gis benn photo bu ñu dugal ci internet bi benn montage mais man ni ça m'a fait mal bu ma gisee photo dafa ma metti quoi man ni lii c'est-à-dire lan moo jar lii lu tax lii te posez-vous la question lu tax defuñu ko yeneen homme politique yi lu tax moom kese lañ koy def parce que fa mu dut baaraam foofu moo baax parce que moom mooy candidat bi nga xamante ni au moins moom mën na rassembler troupe yi fi mën a jóge système bii nii quoi après si boobu ñu jàkkaarloog moom ñu imposer ko li ñu gëm man loolu laa gëm quoi man moo tax ñu ne on est à 100% avec lui waxuñu ay boo ko laalee dinañ la laal de ñun dépassé nañ boo ko laalee dinañ la laal boo ko xoolee dañ lay duma ñun foofu lañ toll ak Macky Sall boo ko xoolee rek dinañ ko duma te loolu amuñ ci ragal parce que dañ koy def pour xeex injustice defal nañ ko les jeunes de Colobane 2013 ñu tëj ñu si kaso bi ñu xeexal leen defal nañ ko imam Ali Badara Ndaw ba tey gis ngeen dañuy taxaw waxal ko te moom la ñuy defal Ousmane Sonko defal ko keneen ak keneen rawatina nag Ousmane Sonko ñëw boot yan bu diis ku ne war a gore jël ci sa pàcc teel ko sa bopp pour jàppale ko yan bi woyof parce que metti na ñi ngi jaay seen ngor ñi ngi toog ci internet bi di fenn ñi ngi wax lu nekk pour jaay benn nit boo xam dafa sacrifier addunaam pour sauver ce peuple là na Sénégalais yi gore ñu ànd booloo ne boo ko xoolee dinañ la duma na ngay bàyyi ay boo ko laalee parce que ku laal da ngay jege parce que moom président Macky Sall il a la gendarmerie la police ak suñu diggante ak moom ñun nag le peuple ñooy nekk ñun suñu diggante ak moom suñu diggante ak Ousmane Sonko ñun le peuple sénégalais te nitu dëgg ci kanamu rang yi lay taxaw premier sape on est prêt à tout pour libérer ce peuple là et Ousmane Sonko kenn du ko laal te day nekk président 2024 day bokk bàyyi force day nekk président Sénégal man loolu laa gëm man du ma wax loolu laa gëm te ku mu neex seetal fu la neex dem leen ku leen neex Macky Sall ak ñi mu àndal ak activiste kenn amalul dara lu mun toppee Ousmane Sonko amul bu ñu impressionné na non est-ce que vidéo c'est pas vrai amul du manque de respect du dara mais Adji Sarr dafa intelligente bu muy enregistré di ko filmer sax déjà te loolu amul c'est pas vrai te nit ñi nañ comprendre loolu ñu ànd booloo te bàyyi ñu ñuy déstabiliser focus 2024 Ousmane Sonko day bokk Macky Sall du bokk ñaari yooyu la ñaari du bokk yooyu la day bokk du bokk Macky Sall du bokk Ousmane Sonko day bokk point ñu taxaw ci ferme kenn du ko laal kenn du ko jege kenn du ko xool
parce que Sénégal nag ñoom moomuñ ko moomuñu police moomuñu gendarmerie moomuñu Sénégal loolu daal laa am point yoo xam ne vraiment bëggoon naa ko wax si Ousmane Sonko quoi. ok. non c'est que Bassirou Gueye man na wax dëgg yàlla loolu sax nga man dafa am loo xam yàlla dafa ma ko xaw a may nag xam naa ne du vanté wala dara man dama xaw am réflexe daa dama am réflexe bu grave li may gis ni ak ma grave Bassirou Gueye dama ko xool tuuti rek lire Me El Hadji Diouf rek zappé ko xam nga ne comprendre nga bëgg expliquer dama xool tuuti rek lire Me El Hadji Diouf rek zappé c'est-à-dire ma xam ñoo xam du ma leen seetaan man nopp garmi laa yor am na ñoo xam du ma ko déglu xool naa ko ma xam ne li muy wax noonu tegu ko fenn day pàccal forox rek comme ni ko wax lay di waxee ma zappé ko quoi ñun il faut pas ñu ñuy distraire nañ concentré focus ci essentiel Sénégalais dañu nekk si ay détails yoo xam ne amul sens ay nit ñoo sacrifier seen àdduna ñu leen yi wili pande di monter ay photo sexe di leen yàqal di yàq seen dar di wax lu bon di leen tëj ci kaso bi ay nit ñoo sacrifier seen àdduna pour loolu mais loolu ne en fait ñun Ousmane Sonko bu nekkul président actuellement nii mooy ñun suñu génération mënuñu gérer dara ku ci nekk ku jàpp ni instant yi Ousmane Sonko ngay xeexal nax nga sa bopp ñun ñëpp suñu vie mi nga en danger Macky Sall bu fexee ba jàppee Ousmane Sonko ñu ñëpp on est foutu man maa wax loolu te na ko Sénégalais yi xam na ko jeune bu nekk xam te képp kuy activiste nga moo xam politicien na ko ñëpp xam parce que li mu bëgg mooy toog ci pouvoir ba keroog mu neex ko te Macky Sall bu toogee ci pouvoir mooy on est foutu donc le combat fi ko yàlla def mu nekk fa ñu ko nit ñi xam ñu xam essentiel ñu nekk autour de l' essentiel ñu jëm fi jëlee Macky Sall ci fulla ak fayda ci ni ko constitution bi waxee nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs ci xeex ci fexe ba ci tribunal bi ñoom ñu respecté justice pouvoir judiciaire moom boppam comme ni ñu ko waxee ci république ñu fexe ba assemblée nationale moom boppam comme ni ñu ko waxee ci république ñu fa pouvoir exécutif bàyyi di piétiner ak di jaay doole parce que ñii yàpp bu toll ñu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ay waxu 3e mandat ak ñun li ñu daj ñun 2012 fii ci dëkk bi ñëpp gis ko non il faut mu xam ni ragaloo wuñu quoi mënuñu wàññi centimètre il faut Macky Sall xam ni on est prêt te tey lañ gën a engagé ci jàkkaarloog moom loolu moom vraiment bëggoon naa ko souligner ci procureur dama ko xool rek gis Me El Hadji Diouf zappé ko pour man benn kulul la rek parce que et puis santul Gueye Bassirou Seck la da wax Bassirou Seck santul Gueye man Seck laa ko sant leen santul Gueye comme mënul sant Gueye ku sant Gueye da ngay nekk gaynde Gueye day nekk gaynde waaw Gueye da ngay nekk gaynde quoi Bassirou Seck la sant Vous avez pas d'autres questions? Alors on va parler de mes frères ku mel ni Bayna Gueye ak Ousmane Sarr ak Nit Dof aussi Mortala Gueye ma wax rek juste que am internet di Sunugal 24 gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen daal ak jàmm ci xibaaru bésu tey bi daal altine ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru am mai atum 2022 xibaar yi ñu fas yéene ko doore ak coowal